rahmaani rahim wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin al amiin wa ala aalihi wa ashaabihi ajmahiin wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddiin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubiinan laa yuraa limithlihi wa li yahab hasaaqatan wa nuura wa fi siraati yassiril muruura. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. ngi nuyu mboolem ñi fi teew di leen siyaar di jiital kilifa yi imaam Mouhamadou Ndoye mi daaneel kàddoom léegi di nuyu chef de quartier Baye Makhtar Baye Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci waa jàkka ji ànd ak ñoom liggéey bi ci suba ba tey ñoo wàcce kaamil bi def la ca war lépp kon ñun ñëpp sant nañ leen gërëm leen di nuyu itam waa daayira bi ci jawrin Cheikh Makumba Thiaw xëy na teewu fi sëñ Fallou Diop wutu ko fi ci jigéen ñi soxna Caam Fall ak ñi mu ko àndal ñëpp soxna Fadloo ñu koy ñaanal suñu borom wéral ko ak soxna Seck ñoo ñu gën a ràññeek war yaa ci liggéey bi di nuyu imam di nuyu oustaz Abdoulaye Diop ak oustaz Mbaye ak sëñ Fallou Kan mi nga xam ne ñoom ñoo ñu fas yéene defal waxtaan wi oustaz moo koy def thème bi mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu fi jógee ba tey def na 100 ans muy téeméeri at ñu ne benn siècle la boobaak léegi yan bind lañ ci mën a jële ci sëriñ bi yan leçon lañ ci mën a jële oustaz foofu la ñuy ñëwal bu noppee sëñ Fallou kon nag dana def benn taaliq commenté ko sëñ Mbay su ci xajee njox ko buñ noppee waa daayira Miftaahul Xuyóor ci njiitul Cheikh Kabir ak ñi ko àndal continuer liggéey bi buñ noppee ñoom sëñ Fallou ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi teewal fi jawrin jël ay kàddoom lu cay tegu door cee tegu buñ tëjut bu ko defee ñun loolu rek mooy suñ kàddu balay ustaas di jël dafa am rek benn tënk bu ndaw boo xam ne fas yéene nañ koo def ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy li waral suñ bisu tey bii lan moo ko waral luy sabab bi sababu saahir ak baatin def ci am ndax sëriñ bi ku ne xam na ne du def dara ci loo xam ne boroomu digalu ko xam ngeen ne dëgg la génn gi moom sababu saahir bi tubaab bi la baatin bi nag diggam ak boroomam la woon laataa tubaab bi di ko génn sëriñ bi xamoon na ko ndax wax nañ ne fukki fan ak juróom ci weeru koor sëriñ bi daa baaxoo woon di def li ñuy wax litikaaf muy taqoo ak jàkka fukki fan ak juróom yi mujj ci koor gi sëriñ bi du génn ci jàkka ji li fekk néew yu suba lañuy koor yi mu génn jumaay sëñ Mbàkke Madina ji ñu xam nekk ci Tuubaa tey nekk jumaay Daarul Xudoos fa sëriñ bi def litikaaf dëkk ak boroomam ci biir foofu la ci la sëriñ bi xam ne ci la ko yonent may salaam gis sëriñ bi nee na jaxaran la nekkul ay géntu dara sëriñ bi ca la jaayante ak moom la may jaayante ak moom kon day mel ne génn gi moom saa si foofu la woon li ko sëriñ bi wax mooy sa mbooloo mii nga àndal ci ñoom laa bëgg a bokk te mooy ahlu badrin yonent may salaam na ko li nga wax day mel ne faat na ndax mbooloo moomu ngay wax ba yàlla soxlaa ñoo yëkkati seen alal joxe yëkkati seen doole joxe seen bakkan génn seeni kër ngir lislaam taxaw na ko mbooloo moom ngay wax ne ci nga bëgg a bokk fas yañ doon war fuurit ma doon génn ci gi mu ñu fas ya buñ ko peese woon ak jëfi wàllu kamaal fuurit ma dana wat jëfi wàllu kamaal yi kon ñu doon war ci fas kaw fas ya taxut a wax kon ahlu badrin ñu kawe lañu wax dëgg yàlla ci diina ji mel ne sëriñ bi ak bëggam rek na ko mën daal ci ñoom laa bëgg a bokk suñ borom nag léeg-léeg mu dogal dara ba noppi walbati ko dindiwaat ko ñoom ustaas a ngi ñi daa am benn saxaaba boo xam ne bu suñ borom waxoon ne mooy Seydina Aliyu yamhullaahu maa yashaa wa yusabbit loolu bu xasee am rek suñ borom dara jomb ko Sëriñ Tuubaa ne ko loolu mooy sama bëgg
te Sëñ Tuubaa lu mel noonu daloon na ko ci lenn ci ay muritam. sëñ Mandumbe daa am sëñ Moodu Xabbaan taxaw loolu yàgg amul doom dëkk ci Sëriñ Tuubaa benn bis na ko Ahmadu tey de doom laa bëgg. Sëñ Tuubaa julli ñaar ràkk ne ko Ahmadu Ndumbe sa borom nee na ñett doom nga doon am waaye am nga ko ba noppi. Sëñ Mandumbe ne ko waa xam naa loolu de waaye man de ñaanuma ko yow laa ñaan. Sëñ Tuubaa tàng ci lool ne ko Ahmadu Ndumbe nee woon naa leen su ma tuddee seen borom ba leen ko tudd keneen ci wetam. mu ne ko déggoon naa ko de déggoon naa mag ñi di ko waxe waaye Mbàkke daal soo mënee may soo mayut nga xam ne ma yomb. Sëñ Tuubaa jóg dugg ci biir julli ñaar ràkk Sëñ Mandumbe dem sëriñ bi woo ko mu ñëw na Ahmadu Ndumbe nañ ko woo Sëñ Mandumbe ñëw. wax nañ bi mu dikkee dafa sëpp ab jiwam mel na koo julli. Sëñ Tuubaa ne ko Ahmadu Ndumbe sa borom nan da nga amaat ñetti doom. Sëñ Mandumbe am dem am Sëñ Abdourahmane Sëñ Abdou Ami Sëñ Abdou Ummi Sëñ Mudu Habib. Sëñ Aboo ñu koy nuyu masha Allah ci teewaay bi. kon li may wax loolu Sëñ Tuubaa bi mu ne ko da nga amaat ñetti doom Sëñ Mandumbe dem am Sëñ Abdourahmane Sëñ Abdou Ummi Sëñ Mudu Habib. Sëñ Mudu Habib bi ñu fi génn jógee ak léegi yàggul. kon li ñuy wax naan suñ borom léeg-léeg dana déggoo akub jàmmam ba lu mu ko ñaan mu mekk ko. loolu moo ko dal ci yonent bi salaam mel ne Sëñ Tuubaa def na ko ñii ma wax daal man ci laa bëgg bokk. yonent bi ne ko mën naa nekk waaye nag nattuy de góor yàlla gu ko mës a attaqué ba nga demee ba ci biir deltu nga ci ginnaaw te boo ci delloo ginnaaw mboolem sab liggéey dana yàqu. Sëñ Tuubaa ne ko ruugu de moom ma ko waaye yaram wi de maa ko moom buñ ma tey la yi ruugu moom jom ji àttan na ko. loolu moo waral sabab bi sëriñ bi génn. xam ngeen ne bi muy génn itam foofu daañ leeral tuuti sëriñ bi diggam ak tubaab bi ci njëlbeen naqare gu toon relation bu dëgër la woon. donte nag lu jiitu tubaab bi moom ak magi taalibe bi amoon nañu ay jafe-jafe. liir ngeen ci taarix ku mel ne Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak ñu mel noonu ay jamono génn nañ leen Tuubaa yóbbu leen fa sori di leen finnaal waaye diggante bi amoon na xudoo mooy amoon na ak dal. loolu Sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali wax ne sëriñ bi muy bëgg a dem Mbàkke Bari di ko sanc yónnee woon na Sëñ Mbàkke Buso neen Sëñ Tuubaa yónnee na ma Ndar gouverneur bi fa nekkoon ñu ko doon wooye Delamot. Sëñ Mbàkke Buso neen Sëñ Tuubaa dana ko boo demee nga xamal ko ne ko damay waaj a génn dem Jolof booba Jolof rek la tuddoon ndax xam ngeen sëriñ bi moom nem baaxoo mooy fu mu dem da koy tudd ab dëkk. li indi Daaru Salaam indi Touba moo indi Mbàkke Bari moo indi Mbàkke Kajoor ak yeneen ak yeneen waaye boobu Jolof rek lañ ko daan wooyee. wax nañ ne bi ko Sëñ Mbàkke Buso waxee gouverneur daf cay bëgg ba jël fa ay addee jox ko na ko joxal ba ko sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso dem jox ko Sëñ Touba kon loolu li muy tegtale mooy diggante bi moom neexoon na waaye nag bi sëriñ bi dikkee Mbàkke Bari sanc ko def fa ab diir xam ngeen. jamono bi nga xam ne dëgg naqari amaana seen diggante nag mooy tamxarit bu siiw googu nga xam ne sëriñ bi defoon na ko Mbàkke Bari. keroog Leclerc bi nga xam ne moo nekkoon Louga dafa bind benn rapport jox ko mer la daan na ko Sëñ Tuubaa bii ci guddi biig li fa dëkk ci ay murit ëpp na juróom benn téeméer nit. ci lañ ko tubaab nag di gëstu ci mbiram daal ne kii lan moo ko tax a jóg danañ ko lijjanti ndax xam ngeen tubaab bi moom naka jekk ragaloon sëriñ ba ragal rawatina su fekkee ne mbooloo mu dikk nañ ci moom bari. loolu moo waral yëngutu yi dëgg-dëgg amaat nag digg ak tubaab bi commencé di naqari. bi mu commencé di naqari nag ci lañ yebal ku mel ne Mam Abdouloo xam ngeen ne sëriñ bi dafa am ñett ñoo xam ne amuñ tawfeex ci sëriñ bi noonu rek lañ ko mën a tudde ba ñeent ndax Sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne yaa ngi koy
teg ay naqar wala lu koy metti dañ naan amoo tawfeex sëriñ bi loolu rek lañ ko mën a firee bokk na ci lakkaleer boobu ñu tuddoon léegi ak Merlin bi nekkoon Louga ak Lewis Moutet danañ ci ñëw ñett ñi mën nañ li tax sëriñ bi génn ci la bokk boobu itam dafa am lu mu dajaloon benn contexte boo xam ne bu xawoon doy waar la booba tubaab bi dañoo wax ne waa FNAF dañ doon taxawal li ñuy wax AIF yaakaar naa faalu muy Afrique occidentale française diggante boobu nag ki nga xam ne moo nekkoon Delamot ñu toxal ko yóbbu ko France andi keneen ko ñuy wax Lewis Moutet mu war koo wuutu Ndar bi ñu xamee ne nag léegi kee mi ngi ñëw te ba dikkee xëy na digg ba sëriñ bi mën na neex ci lañ gaaw rapport yi ñu gaaw dajale yëpp nga xam ne diir bu gàtt ci lañ defar dossier sëriñ bi génne ko réew mi waaye su fekkoon kooku di gën a ci diggante bi sëriñ bi mën naa bañ a génn waaye nag li ñuy wax rek moo ko ñaanoon faaw suñu borom def ko sëriñ bi moo ñaanoon génn gi ndax foofu rek ci la mënoon am ndigal maanaam liggéeyal boromam ba suñ jotaay bii tey mën a am wax nañ ne kooku bi mu déparé France di ñëw avant muy agsi ci 21 septembre génn nañ sëriñ bi le 28 moom ci la agsi Sénégal kon loolu moo waral sëriñ bi génn réew mi kon ñett ñoo ñi nga xam ne amuñ tawfeex sëriñ bi ak maam Abdoulou nga xam ne ab sénégalais la nekkoon ci diggante bi damay wax ne sax warutoon sant loo wax dëgg yàlla waaw ndax suñ ndax Abdourahmane Lo mboolem njaboot suñ tubaab moo leen jàngal waaw waaye nag amut tawfeex sëriñ bi moom moo dem ca tubaab ba ne leen man de su ngeen ma yebalee mën naa koo jëlee wax nañ ne kër bi mu dëkkee fanaan na ca kër ga ca suba ga dajanteeg sàmbalaw bi dikk fa suñ tubaab gënale ko gën gu rëy ba mu ñibbee nag ci la gën a suuxat mbir mi daal ne kéem a gis daal kuy dajale ngóor la ku bëgg pouvoir la kuy wut ngànnaay la ngir am pouvoir daal man daal loolu laa gis daan leen tey itam am na keneen ku fa dikk ku ñu wax sàmbalaw bi xam naa ne li wér te wër mooy maanaam ma amara la ñuy def maanaam mooy allié yoo xam ne pour seen diggante gën a dëgër ba kuy song daan tubaab bi nag gën a tiit ndax ku ko wax lii ñu ne kii nag kon jóg ci ay mbiram jot na ci lañ bind ay rapport nag li ma doon wax léegi lekk leer mii nag moom ca la sensé ca la def moom benn armée ngir war a jël sëriñ bi fekk ne suñ tubaab yawaat na maam Thierno mu dem waxtaan ak tubaab bi ba mu demee itam maam Abdoulaye mi nga xam ne moom moo doon def intermédiaire bi interprète bi lam doon wax la suñ tubaab yónni woon maam Thierno na ko wax ko tubaab bi ak la maam Abdoulaye wax bokkuñ tubaab bi mer lool wax nañ foofu maam Thierno ci ak yeewoom wut na beneen interprète ngir mu wax ko li sëriñ bi wax bi mu ko waxee tubaab bi dana ko loolu de xamewuñ ko woon noonu daal ne kon li sëriñ bi de mën nañ koo may mu wàcc ñëw kenn du ko jël si ci àjjuma ji diggante boobu nag bi maam Thierno demee maam Thierno nee na maam Abdoulaye bi léegi tubaab bi ne ko léegi ànd la kon maam Abdoulaye ngeen dem maam Abdoulaye comme waxoon na ne sëñ tubaab ku dëgër bopp la bu ngeen ko woowee di ñëw wala bu dikkee tamit du leen déglu lii la wax tubaab bi maam Thierno na maam Abdoulaye kon mën nañoo dem maam Abdoulaye daal ne heure bii mën a koo dem ndax day reer te boobu maam Thierno noonu booba taalguñ sax reer far nga xam ne kon mel na li mu doon wax rek maanaam moom doon dëggal te boobu sax taalguñ reer nee na itam biñ demee ba ci kanam léegi mu waxaat ko ne ko léegi mën nañoo dem maam Thierno na ko déedéet man maanaam maam Abdoulaye daan na ko mënumaa dem léegi nañ nekk ba guddi nee na bi ñu demee ba guddi ko jot mu ne ko man daal mënatumaa dem faaw da ngay wut keneen xam na ne kon pexe yi mu doon lal tubaab bi àndu ci maam Thierno noonu damaa mujj maanaam firal guddi gi dem nee na bi may agsi maanaam Mbàkke Bari nee na boobu fajar saxaar na sëriñ bi mi ngi julli timis mi ngi julli fajar nee na ci sansi fekk naa sëriñ bi takk ay bagaasam ba teg ko benn place ngir war a ànd ak mbooloo mi wuuju tubaab bi sëñ bi sax nee na wax na maam Thierno na ko boo demee ne leen mbir mi àggut foofu dama amatoon ndigalu ñëw rek waaye suñu borom jox na ma ndigal ba mën nañoo daj seen ngànnaay yooyu jërut ñu koy indi di sonal seen bopp noppi naa maanaam ngir wërsi leen ci la sëñ Tuubaa dem wuy sa tubaab bi wax na ne bi muy génn sax daje naag mbooloo moo xam ne ñi ngi ko doon jël si ci jeewal sëñ Tuubaa
foofu wax na ne ci la gis yonent bi salaam wax ko na ko imsi laa tax sax dara nee na foofu la ko wax woon demal bul ragal benn lor sëñ Mouhamadou Amine Jabu dogal na sax nettale nee na ci ay mbindam daan ne sëriñ bi tegal na ko dina ko suñ borom daa wax ahlu badri ne leen jëmm jii di génn kuy liggéeyal yonent bi salaam bokk na ci ñi gën a kaw ci ñuy liggéeyal yonent bi daan ne leen na ngeen ànd ak moom fu mu mën a jëm saa ba laajee génn na ngeen génn waaye bu leen xeex xupp nooñ bañ xam ne am na ko ànd ak ñoom ngeen maanaam ngeen demaat moo tax ahlu badrin génn nañ ay yoon ci tukkib sëriñ bi bind na ko lii xaada ahlu badrin usuda man sax seel xaasiya man sax seel waasiya wal xasuda kon ahlu badrin génn na ay yoon ci tukki bi saa bu leen tubaab bi gisee rek xam ne am mbooloo lañ ñu tiit dawaat ñoom ñu delluwaat waaye mosuñu waxee benn yoon ndax xañuñ ci ñoom waaye génn ay yoon ngir jàppale sëriñ bi loolu ma waral sëñ Tuubaa génn wax nañ bi ñu génnee itam ci diggante ba gàtt ci la génn ndax diggante zawal fukki fan ak juróom sul xida sul xijja muharram safar ci lañ ko génne diggante bi itam dellu siwaat na Tuubaa ndax ba mu demee zawal sul xida sul xijja suñ bu soobee dafa wàcce liggéey nijaayam la mu del si Mbàkke siyaar ko ñaanal ko delluwaat suñ Abdulaay nettali na foofee aw na kër sëñ Mor Jaara dajante kenn ci njaboot gi gane àdduna muy sëñ Baara Xorooja mu tudd ko Mouhamadou Amine daa di wax ne booba sëñ Abdulaay nee na sëriñ bi junj ne leen nag liggéey ba soreetul ndax xam ngeen ne sëñ Tuubaa ngir mu am li mu bëgg dafa am ñaari sart yoo xam ne mënutoon a ñàkk ba ci njëkk mooy mu génn Tuubaa ndax Tuubaa moom suñ borom ne woon na ko ne lépp li nga ñaan ci madloo foofu seeni suñ borom nangu na ko te yàlla du wax ne déet ba pare yàlla dina waaw ba pare na déet te ne woon na ko wàccal xarimana xariman amina wàccal wakun bi xiif si kafinan damina li fekk yaa ngi ci sa dëkk bi lenn luy lore du la ci fekk foofu may wax ne kenn lañ mës a gis ci taarixu lislaam dëkk boo xam ne kenn du ko fa def dara mu génn ko dem de daje ak yi natt suñ Tuubaa lañ ko mës a gis ku gis ñaareel ne ma kii keneen a ngi nii yonent bi salaam mi nga xam ne mooy royteefam di léppam bi muy génne Màkka di dem Madina dañ koo sonal dem ba sahaaba yi ñu sonal leen ñenn ñi daw génn dem Habasa ñenn ñi dem feneen ak feneen ki ko doon aar muy Abdul Mutalib wala ak ñu mel noonu ki nga xam ne mooy yoroon côté finance am di Seydina Khadija alayhi salaam génn àdduna ñu ne kii nag amatul ay ndëgër daa fi mu toll nii ci lañ commencé nag def benn maamara ngir attaqué ko ci guddi gi ngir faagal ci guddi gi jàgg suñu borom wax na ko tey bisub tey ji bul fanaan màkk yonent bi salaam loolu ma waral mu gàddaaye màkk dem Madina ni ngeen ko xamee Seydina Ali la àndal Seydina Abubakar ca xuntuma Seydina Ali ci njàmbaar gi moo tëdd biñ dikkee jëes yañ doon dóor biñ gisee ne yoon nekkul yonent bi salaam Seydina Ali la ci lañ bàyyi kon kooku jëloon na engagement boo xam ne bakkanam mënoon na fa dama des keroog te lépp rek ngir bëgg lislaam taxaw la kon maa ngi tolloon ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy génn Tuubaa ñaareel sart bi mooy suñ bu soob mënutoon a ñàkk mu génn àdduna ndax newoon na ko sa nijaay la juboo naa suñ borom saa boo ñaanee bu natt yi méttee saa bu ñaanee natt yi danañ ko tegg te buñ ko teggee doo am li nga bëgg moo tax bu suñ bu soob bu génne àdduna mu ne leen liggéey bi li ci des bëreetul xam naa ne kon jàkkaarloo ak tubaab bi rek moo ci des muñ seeni natt muñ seeni bon ak seeni lépp mu maanaam mu muñ ko ngir jataay yi tey mën a am kon sëriñ bi lii mooy sababu mu génn jóge fa dem nag jóge Mbàkke Bari dem wujju tubaab bi ñu commencé na di ko teg ay natt wax nañ ne ba muy génn itam fi laa daaneele bind wax na ñaari bind yoo xam ne yu am solo ba ci njëkk mooy wax nañ nga xam ne mooy ay mbokkam ne leen bind na leen leetar ne leen damay dem di tukki bi nag dana yàgg waaye na ngeen xam ne fu ngeen mën a nekk ak fu ma mën a nekk ñi ngi gisee ci ay xol ñi ngi gisee ci lépp na ngeen xam ne ànd bi tey la gën a dëgër ñaari bi mu bind beneen leetar boo xam ne seexti la ko bind muy lu mata dénoncé jamono bii nii wax ak ñoom seen responsabilité ci njaboot gi ne leen fu ngeen mën a nekk na ngeen xam ne seeni soxna seeni doom
njaboot gi leen yàlla boo leen mu ay taalibe su ëllëgee suñ borom dañ leen ko laaj yowmal xiyaama kon lépp lu ci sikk na ngeen xam ne yéenay responsabilité yéenay maanaam responsable yi kon Sëriñ Tuubaa bind yooyu ay bind la yoo xam ne laata muy génn di dem di jàkkaarloo ak noon yi joxe na ko njaboot gi joxe na ko taalibe yi bind yooyu nag ñun ñii tey lañ ci war a gën a jël ay leçon ndax Sëriñ Tuubaa ku fonkoon yàlla la ku fonkoon responsabilité la kon njaboot gii lu ñuy bari bari nañ bàyyi xel leetaru sëriñ ba te yàllaa ko waxoon ba noppi mu door koo wax waqifuhum innahum mas'uluun moo tax sëriñ bi keroog bi muy génn la ëppoon solo ca leetar boo xam ne bind ma moom mën na fukki paas ak ñaar waaye la ca gën a fees mooy seeni soxna seeni doom njaboot gii ñu leen booleen xaltat nañ leen ko laaj yowmal xiyaama na ngeen fexe ba li ci war seen diggante ak ñoom ngeen def ko kon ci tënk daal ngir ubbil ustaas lii mooy li ñu doon jiital ci waxtaan wi bu ko defee waxtaan wi mooy ustaas wax junj naa ko léegi sëriñ bi mu fi jóge ak léegi téeméeri at yi yan bind lañ ci mën a jëlee yan bind lañ ci mën a jëlee ba mën koo daje jariñoo ba yowmal xiyaama bind bi yaatu la nag côté boo jël rek mën nañ ko ci waxtaane kon daal ñu ngi jéggalu xale yi ñoo waxoon ne mënumaa ñàkk yëkkati kàddu waaye newoon naa leen Oustaz Diop moom laa bëgg jox waxtaan waaye nag ngir ngeen am mbégte ci ñun ñu am mbégte ci yéen moo waroon ñu yëkkati li jiital ko ñu ngi jéggalu waaleykum salaam